asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bala ñuy dugg ci ñetteelu pàcc émission bu ñuy def ci wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, ñu jëkk ziyaar mbokk taalibe ak mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci émission bi ci compte YouTube bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jéggalu bu baax ci waxtaan wi. lu ci rafet te baax ci nañ xam ni mbaaxu sëriñ bi la ak ndimbalam, doon ci dara. kon ñu ñëpp dañoo ànd rek di sant sëriñ bi, ndax sant sëriñ bi kat dafa bokk ci jaamu yàlla yu gën yu màgg ci suñu jamono ji fii ba bu ñuy wal buftu bi. ndax ki nga xam ne saa yoo koy sant yaa ngi koy defandoog suñu borom ci sant bu ñuy sant sëriñ bi, di ko defandoog waa kaw ak waa suuf, muy xeeti malaaka yi mu mënti doon, aalin yeeg muqarrabun yeeg ñoom ñëpp rek, te seen lim kenn xamu ko. yaa ngi koy def ak arwaaxu ibaadullahi saalixiin yi, ndax ñëpp ànd di sant sëriñ bi. cër yi sax du ñuy sant sëriñ bi. kon ñoo ngi sant sëriñ bi, di ko santale mbokk taalibe, di ñaan yi mbokk taalibe santaleel ñu ko. bala ñoo dugg ci émission bi it dafa am ñaari mbir ñoo xamante ni dafa xew, ñaari xew-xew yooyu agsi ci ñun, ñu bëgg ko jottali it mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp, ñu jàppaleñ ci ñaam googu. muy sama mag ñoo wax sëñ Souleymane Tall, wéyjuram bu jigéen ak sama wéyjur bu jigéen ñoo bokk ñaari wéyjur. yàlla dogal mu wàcc liggéey. kon ñoo ngi sàkku ci mbokk jullit yeeg taalibe yëpp ñu ñaanalal ñu ko yàlla. ak it sunu magu soxna ñu ko doon wax sëñ Abdourahman Mbàkke, moom tam di ndaw, yàlla dogal lu mu dogal ci jëmmam ja, muy fekk ji maamam ci barsàqul mu'minuun. moom ñoo ngi koy jaale waajuram bu góor di sëñ Fàllu Chérif Mbàkke bu Ndar, di ko jaale it njaboot gi yëpp. waajuram bu jigéen moom la ñu tuddee sax sama soxna, muy soxna maam say Mbàkke, ñoo ngi ko koy jaal. ak magam moom sëñ Cheikhouna Mbàkke, te dinañ ñaanal yàlla ñu gudd fan te wér. di ko jaal it sama soxna maam say Mbàkke ak magam soxna Ndey Faatu Mbàkke ak soxna buntu Mbàkke ñoo ngi koy jaal moom itam. kon suñ tuddee ñii rek tudd nañu famille bi yëpp ak mbokki Ndar yëpp. sëñ Souleymane it di kenn ci ñun, bëggoon ñu lool, fonkoon ñu lool, nawoon ñu lool. lu mu ñu mag yëpp daf ñu joxoon cër yi nga xamante ni sax yelloo wuñ ko woon. moom tam ñoo ngi koy jaal soxna Rama Taal, suñu Elaaji Taal, Elaaji Seyd Nour Taal la tudd, ndax moom sëtu Cheikh Umar Fuuti Taal la. kon ñoo ngi koy jaal njaboot gi yëpp, te di leen ñaanal yàlla mu tàbbal leen ci àjjana yi gën kawe. ñu dëkk fa ak Cheikh El Khadim mu leen di berndeel ci suñu kàttan borom. kon ñoo ngi yemoon ci waxtaan wi ci wa kaana xaqan bu ñuy wax suuratul Ixlaas. gannaaw buñ ko leeralee ni mu ci nekke ba indi salaatu ala nabi bu nekk ci biir suuratul Ixlaas, tàmbale woon di wax nag ci wàllu mbóotu suuratul Ixlaas ci biir wa kaana xaqan. ñoo ngi yemoon gannaaw julli ji
def istixfaar bi def salaatu ala nabi bi ak ban xeetu salaatu ala nabi waxoon nañ leen ko. ñooñu yemoon nag ci gannaaw soo ko defee nag nga jàng suuratul ixlaas ci limu téeméer ak ñeent 104 boobu moo jàpp samadu saat 60 la mim 40 del 4 soo ko jàngee foofu sax am na benn turu yàlla bu nga xamante ni mënees na ko cee dugal war nañ ko cee dugal waaye nag daf ci am loo xamante ni doo ko mën a wax ci wàllu télé waaw xeetu turu yàlla yooyu mbokk taalibe yi nga xamante ne gis nañu benn mu kàllaf lañu lool te tegu nañu ci yoon te suñu ñëwee ba ñu gisee ñoom mënees na leen ko baaxe kuñ ciy jox it buñ la ci laaj dërëm loolu yëkkatiwuñ ñun liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ñu yëkkati te la ñu gëstu xam ko ak la ñu mag ñi baaxe ñu mën ko yaatal mbokk taalibe yi mën ci jëriñu ñun xeetu liggéey googu la ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ci xasidaam yi waaye du caagin ku fi ñëw it day gàddu dara duñ ko indil duñ ko jox déedéet waaw tur woowu it mënuñu koo wax ndax tur wi saa yoo ko waxee benn yoon day mel na def nga 972 ixlaas ndax 972 mooy adadu suratu ixlaas saa yoo ko waxee benn yoon wax nga 972 ixlaas te ci mbir yi soo koy def da nga koy def 972 fois kon soo ci defee day mel na def nga 944 ixlaas nga xam ne daanaka 1 million ixlaas lay jege ci baat bu gàtt rek bi nga xam ne fukki xuruf la waaw lu ma ci mën a yem rek mu ngi tàmbale ci taatànk jeexi ci saab foofu laa ci mën a yem ci wax ko pour mbokk taalibe yi soo ko defee ba noppi na nga jàng xasida wa kaana xaqan soo ko jàngee ba akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad bayit boobu ngay def ñaari téeméer ak ñeent fukk mooy 240 boobu fan la jóge ba tey dañ koy seet delloo ko ci biir sourate Ixlaas mooy soo jëlee lam yalid wa lam yulad nga xam daanaka mooy xolu sourate Ixlaas ndax lam yalid soo ko addadee téeméer fukk ak ñeent la lay jox moo jàpp yaa jaamiu moo jàpp it téeméer ak fukk ak ñeent saaru alxuraan yi te jaamiu turu yàlla la jaamiu it code la turu yàlla bi mooy kii dajale ci luñ ko mën a misaal waxe code bi saa yoo waxee jaamiu wax nga ñeenti malaaka yi ndax jiim gi jibril la liif gi asrafil la miim gi mikail la ay ndëgal gi azrail la kon saa yoo waxee jaamiu rek xamal ni yaa ngi woowaale ñeenti malaaka yooyu loolu it beneen mbir la ci yeneen waxtaan yoo xamante ni incha allah daañ fa yegg léegi nag soo ko bool 240 yooyu it dafa am lu mu taxaw ci turu yàlla yi ndax mooy allahu xayu qayum allahu xayu qayum soo ko addadee daf lay jox 240 loolu ngay indi nag ci akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad kooku sax am na ci beneen waxtaan ci wakaana xaqan ba nga xamante ni bis bu ñuy ñëw ci sirru fiddatu bu nekk ci wakaana xaqan dees na ko baaxi mbokk taalibe yi ndax li jàpp naa ni mbokk taalibe yëpp war a am taalibe yi su ñëpp doonul milliardaire it nañu doon na ci bari ay ñu doon ay yore ay centaine de millions ñoo xamante ni fu yoon lu yoonu soxla ñu taxaw ci nga xamante ni loolu mooy suñu yéene ci bépp mbokk taalibe nga xam ne sëñ bi soo waxee benn ndigal nii sëñ Sidi Muntaqa waxe yal na fi yàgg lool te wér te àggale naalam bi ci jàmm bay suñ borom bi naal laat ko yeneen naal te ñu ànd ak moom ci naal yi te it doon ci ab jàmbaar doon ci ku ñu dimbale su
su doon suñu sagot benn yoon boobu mu waxee ni projet bii kat nangami milliard la te lii laa ci bëgg def muy université bi waru woon sax taalibe yi ñu koy baamtu di ko baam benn yoon boobu rek na taalibe yëpp jóg takk seen digg dem Tuubaa yëkkati al lim bi jox ko loolu mooy sama yéen ci taalibe yi nga xam ne dara rey liggéey sëñ bi du taxaw fenn kon liñ ci xam it daañ ko baaxee ci émission mbokk taalibe yi di ko jëfandikoo ndax koppar yi dugg bu baax ndax ci la it nag waaw ci la waaw koppar yi it ñu jiital leen di ci liggéeyal borom Tuubaa jiital leen di ci wut ngërëmal borom Tuubaa loolu lañ ci jublu ci mbokk taalibe yi gannaaw buñ jàngee xasida gi def loolu bay boobu suñu ñëwee ba ci mun na ala qaari zil xuruufi bi maa yafuuqu danna min maaruufi bay boobu duñ koy def 48 ñeent fukk ak juróom-ñett lu tax ñeent fukk ak juróom-ñett ba tey bi ñoo dellu siwaat ci suuratul ixlaas soo waññee xuruf yi te bàyyiwoo ci benn xaraf liif gu dogal lépp ci yam xuruf la xaraf la ngay bu waññee xuruf yépp daf lay jox 48 xuruf bay boobu ngay def 48 fois soogaa àggale xasida gi bi wax ni insha allah ku ko def de ngir aajo de suñu borom ci kàttan ñu koy dana faj aajo boobu ba tey ci mbóotu xasida gi da cee am nit mën na sax am soxla bu jàmp lool ba nga xamante ni xëy na jàng xasida gi ak nañ koy defee mën na yéex ci moom ndax xasida bu mu ci mënti doon nag yii ñu ci wax it nit ku ko xamul su ko jàngee daf lay jëriñ te lu gaaw la it nag ndax mbindu mag la te sëriñ bee ko def te it xasida dafa doon lu neex suñu borom te it suñu borom nangul ko boppam it nag ndax lu mu wax ci xasida bi rek soo ko seetee ci xasida yëpp daa ko ci fekk ndax soo ñaan wajaal xurufi fawqa kulli amali salih yaa man li yaquudu amali ci taysiru asir xasida boo dem loolu moo ci dox ndax xasida liggéey bi ñu nangu la ba noppi kon su dee loolu nga jël bay bii di yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartuhu tayassara lépp lu la jafe tamit ba limu sallallahu ala muhammad ndax sallallahu ala muhammad gannaaw bu ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 368 boobu dafa jàpp urzuq nii waaw 300 soo bindee urzuq nii adat ka daf lay jox 368 kon loolee ngay ñaan suñu borom mu wërsëgal la ci aajo boobu la def mu yombalal la ko soo jëlee bayit bi def ko ci lim boobu muy 368 insha allahu rabbi suñu borom dana faj aajo boobu te luy gaaw lay doon te luy jàppandi lay doon ba tey ci mbóotu wa kaana xaqan su weer teeroo nga jëkk koo gis wala muy nga million buñ ko jëkkee gis weer wu mënti doon nag ngay wax di ko xool di wax mahabalaa iyo mahamradi bi rida tanqaadu li agradi weer woowu doo ci faatu suñ borom musibaak balaa yooyu wàcc ci weeru duñ ci mucc te doon doon it weeru jàmm ak weeru xéewal ci yow ci njànginu wa kaana xaqan pour nit su amee aajo sëñ Fàllu Mbàkke xaadimu rasul radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin waxoon na ni nañuy fas aajo yi ci bunti wa kaana xaqan yi ndax wa kaana xaqan juróom benn bunt la bunt bi jëkk bi soo tàmbalee xasida gi ba ci 26e bayit bi muy ñaar fukkeelu bayit bi ak juróom benn moo tolloog nafayta iblisa li xayri abada fi chahri za wa kulla man lam yaabuda nga fas fa sa soxla su dee nga doon continuer njàngum xasida gi soo ñëw ba ci juróom fukkeelu bayit bi mooy najayta man bi taalaqu maa min ash-shayatin fa shukri yasmaa nga fasaal sa soxla nga wéyal njàng mi soo ñëw ba ci juróom-ñaar fukkeelu bayit bi ak ñeent
mooy 74e bayit bi moo jàpp naa jaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika nga fas fa sa soxla nga wéel jàng bi ba ci juróom-ñetteelu fukki bayit bi ak juróom-ñeent mooy 89e bayit bi min nii lahu anfau hamdin wa shukur daa xidmatin li mustafa al abdi shakur nga fas fa sa soxla wéyal njàng mi ba ci téeméereel bayit bi ak ñeent mooy 104e bayit bi mooy muhammadun salla alayhi bi salaam wasilati lahu wa li qaadal kalaam nga fas fa sa soxla nga wéyal njàng mi ba ci bayit bu mujj ba nag muy téeméereel bayit bi ak juróom fukk ak ñaar 152e bayit bi mooy naa jaaka abduka alxadimu za salah musalliman ala muzahzihil xulah foofu nga fas sa soxla loolu la sëñ Fall doon wax ni nañu fa wakaan xaqan nañu dugal soxla ci bunt yi muy juróom benn bunt yooyu aaju boo ci def insha allah suñ borom dana ko faj loolu ba tey ci njàngin bi dama am sama wóllëre bu baax bu ñoo sëñ Abdul Gafuur Cuun ñoo màggandoo mu ngi Ndar yal na yàlla guddal fanam te yokk wéram ku baax ku nga xamante ni kat sama lépp la man ak moom la ñu joxandoo lii te sëñ Ngom moo ñu ko joxoon yal na yàlla yokk leeram ci xeeti njàngin bii ndax daf ñu wax ni sooy jàng wa kaana xaqan soo ñëw ba ci rudd makaayid al ida illa al ida yaa man xabaane bi muxjil ida danga koy baamtu ñetti yoon waaye day fekk nag lu jiitu ngay jàng xasida bi fas nga sa soxla waaw soo ñëw ba ci yassir lahum bihi alladi taasara fa kullu ma yassartahu tayassara nga wax ko juróom-ñaari yoon baamtu ko bayit boobu soo ñëw ba ci naa jaaka abduka xadim wa abdika murtajiyan naylal muna min indika nga fas fa la baamtu ko ñetti yoon soo ñëw ba ci subhanahu wa huwa alkarim alhamid wa kullu man lam yahwa nii fa huwa kamid foofu nag da nga koy wax juróom-benn fukki yoon ak juróom-benn mooy 66 nga ko wéyal njàng mi soo ñëw ba ci maha balaa yi wa maha amradi wa bi rida tanqaadu li agradi nga wax ko ñetti yoon baamtu bayt boobu ñetti yoon soo ñëw ba ci mun na ala qaari zil xuruufi bi maa yufuqu zanna min maaruufi nga wax bayit bi ñetti yoon soo ñëw ba ci wali yaa rahmaan yaa rahim yaa xayu yaa qayyum yaa mukrim yaa nga wax ko ñetti yoon àggale xasida gi sëñ Ngom waxoon nañu de lu ngeen ci ñaan yàlla suñu borom dana ko faj te it def nañ ko miraaran nag te di ci sant sëriñ bi ci mbaaxam ndax loolee lépp mbaaxu sëñ bi la rek ba tey ci wa kaana xaqan alayna nasru muminin am geneen jàngin bu nga xamante ni it ci at woowee lañ ko joxoon ci at yu mel noonu ndax yàgg na ndax yàlla daf ñu defaloon ndimbal bu doy na mag ñu bari buñ leen daawoon di seeti di waxtaanu ñoom ci xasida borom Tuubaa yi boobu tam Tuubaa de dafa naa bareegul nii kër bare na kër waaye mënul nii mu mel léegi waaw bare na woon kër yi nga xamante ni it ay sàkket la woon daanaka daayiratu mubaarak fu mu nekkoon daanaka moom bokkoon ci kër yi mujjoon ci Touba te léegi ñu ci xol Touba te lam ñu baaxee woon nit xeetu njàngin mi soo koy jàng ba saaq makaarihi li man qablu naxa madarati man li yaqudu naxa saaq makaarihi li man qablu naxa madarati man li yaqudu naxa da nga koy baamtu ñetti yoon am ñaari bayit yu toppante ñaari bayit yooyu ngay jàngandoo ñetti yoon mooy xidmatu xayra alamina ahmada alay taslima karimin xumida ak faraxatil qalb wa nafsi tayabat wa makaarihi li xayri zahabat ñaari bayit yooyu ngay baamtu ñetti yoon da nga leen di boole am ci it yeneen ñaari bayit yoo xam duñu toppante da nga leen di baamtu ñetti yoon muhammadun salla alayhi llahu fi laali wa saxbi wa ma wallahu maha balaa'i wa maha amraadi wa bi rida tanqaadu li agradi muhammadun salla alayhi llahu fi
fi l-aali wa sahbi wa man walaahu maha balaa'i wa maha amraadi wa bi rida tanqaadu li agradi ñaari bayt yooyu ngay boole baamtu leen ñetti yoon soogaa wéyale njàng mi dana fekk nag façon nga sa soxla lu jiitu ngay jàng xasida gi insha allahu rabbi moom itam it bu ñu koy waxee it seet nañ ko bu baax te gis nañ ci ay firnde yu leer yooyu muy xeeti njàngin yi nga xamante ni xam nañ ko ci xasida gi ñëwaguñu nag ci sirru mulk nga xamante ni kuy bëgg nguur nan ngay def ba am nguur bi ñëwaguñu it ci ki nga xam ne da nga bëgg jub ba doo def dara lu naqadi suñu borom nga sax ci istiqaama kooku it waxaguñ ci ak yeneen yoo xam nekk na ci biir xasida gi mu doon ay émission yoo xamante ni daañ ko waajaat ngir waxtaane ko ci yeneen pàcc yi nga xamante ni suñ ci yeggee insha allah ñoo ngi ñaan suñu borom may ñu fekk ko ak tal ko ba mën ko defee ngir bëggal ci mbokk taalibe yi ñun ñëpp ñu ànd ci jëriñoo ci doole xasida yi ci màggu xasida yi ak ci mbaaxu xasida yi jërë ngeen jëf wasalaam salaameyka wa julli bil yaa man loo xalqo kamaaloo yaa moon yaa naanay dani ani dani naajey dugal yawma wa am sirajiya wali qadayta duna sakin ajiya awsin ummati nabi ahmada musalliyan alayhi fi man umida نصرا عزيزا يسمع الكبار ما سخير لهم من بارا سن الحديث والفرج عن بداية عن الذين امتنوا من المدين رافع بالفيء كتاب والفروع مع الحديث سيعي أعددني الجميع دون سلبي ولي تقود ذل وقت التلب لأوز الذي يريد أنبي بالورايا مغنيا عن الفعل ما جغدتني بمنتقى وخد لي ما ودو زود غير وجهت لي ما لا يزال وجبا في يبل لسالخين نجبا ملت ألي ملت من لا يبا دليل الأوفاء نفيت كل من خلاني فعلات بما يسهل من ذاك رب الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير نجيت من به التعلق من الزيتين فذكري اسماء وجاءت في الليل الرحمن الملك العزيز ذي الأسمان وجاءت في الليل الرحمن الملك العزيز ذي الأسمان وجاءت في الليل الرحمن الملك العليم ذي الأزمان كرمني في الموطن وبلدي مظلم بأمر زفار خلدي أكرمني رحمن إكراما كفى نيتي بلاء فيدي والكفاء ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيدان حمد حمدا يسوق سرمدا لخينا إبليس سوق الأكمدا قلوب جملة عداء تجعت لخير دور والمنادي وجاب قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجهت ورب المفلحون
إلى الذين ظلموني خبلوا نعت مدرتك ذات الكبل أني دفع المدرة والبلوى بفضل المؤمن لأفاد الخلوى لازموا إلى الجنة بيرنا والأمر والمنادي